waa salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di am tontu lu ndaw rek loo xamante ni dinañ ko def ci fan yi ñu gis ku ñuy wax Sadibou Laye def benn audio di ko wax ci Seydina Alassane Salam. Mënoon nañ ko bañ a tontu sax ngir sëñ Adama lépp loo xamante ni war na ko ci wax na ko te waxam jooju rek doy na. waaye dañuy am leeral rek ne moom na bàyyi xel ci ne njabootug sëriñ bi fekke nañ digganteem ak Baye Rane. man mii di wax ak yéen fekke naa jataayu Maam Rane ak Seydina Alassane Salam, fekke naa ko du benn yoon du ñaari yoon, ndax ànd na ma ak sëriñ bi ba tàyyi ñëw Yoof ñu ànd dem ci Maam Rane Thiaw mi fi nekkoon wuutu woon fi Seydina Limaamu te doonoon xalifaam, ñu ziyaare ko. waa këram itam xamante nañ bu baax a baax a baax a baax a baax. Sëriñ bi nag yàlla daf ko boole njabootug Seydina Limaamu ca Seydina Isa la tàmbalee woon ba ci sëñ Abdoulaye Thiaw ba ci Cheikh Mouhamadou Bachir Laye ba ci Mouhamadou Lamine Laye ñii fi wuutu tey, mboolem ku fi mas a jaar te jamonoonteeg yow rek ñëw na gisanteeg yow. Mouhamadou Lamine Laye ñii toog fi toogaayu Seydina Limaamu jóge na Yoff ñëw ba Njaareem ànd ak Cheikh Seck Laye siyaar si Seydina Alassane Salam. loolu rek war na tax képp kuy bokk ci ahlu Laayeen di wax ci sëriñ bi nga wax loo xam, nga tegginal wax yi. waaye gis nañ ci biiri kàddoom sax moom ku xaw a ñàkk teggin la ciy wax. Alxasan Salam lay wax te mat na ko bàyyi, mat na ko maam. waaw mat na ko bàyyi, mat na ko maam. maa ngi waat ci yàlla ne li mu wax nii Mouhamadou Lamine Laye mi nekk xalifab Seydina Limaamu du ko wax mukk. bërki démb rek dégg ngeen bi ñu demee daf doon wax ci teggin la daan wax ni sama baay Alassane de dañoo màgg xàmmee ko ci kër gi, moom bàyyi la ko wax. te kooku tey moo nekk ci boppu xalifa Laayeen. loolu rek doy na tontu. beneen bi ci des Seydina Alassane Salam Laayeen yëpp dañ ko war a delloo njukkal, ndax moom dëggal na wooteeb Seydina Limaamu bi te dara nekkalu ko ci nag, dafa waxal yàlla rek te yàlla rek tax. beneen bi ci des Mouhamadou Bachir Laye am na doomam joo xamante ni tey mën naa ili fi Yoof te Seydina Alassane Salam lañ ko tudde. noonu ko sëñ Jibril waxee mu ànd ak Baye Maamu Jaxate bu nga xam ànd ak kilifa Laayeen yi feeñal ci ñu bare ñu di leen ziar. bari na murid yow di ziar si Seydina Limaamu di dem Seydina Isa di ko ziar jëmmi Seydina Alassane Salam. yéen taalibe yi bu leen yàq, na ngeen di defar, ndax ak taalibe dafa war a defar. taalibe dafa war a moytu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ndaxte wax ngeen loo xamante ni Seydina Isa mii doo wuutu Seydina Limaamu mosu koo wax, Seydina Mandione mosu koo wax, Baye Seydi Thiaw mi ñu wuutu woon Seydina Mandione mosu koo wax. Maam Rane maa ngi waat ci alquranul karim lii nga ko waxal du dëgg, mën naa ko waat ndax bi sëriñ bi gisanteeg moom man fekke naa ko, fala ma fekk man. Seydina Alassane Salam kenn mësu ko wax ne tëjal sa gémmiñ, kenn mësu ko ñemee wax, ndax moom bu jógee di wax suñ borom dina ko booleeg soldaar yoo xamante ni buy wax ak yow nemm ngay def ba mu wax ba pare nga soog a yëngatu. kon bàyyi leen caaxaan yi, caaxaan baaxul. bu leen di yëkkati seenu sëriñ di suufeel sëriñ yi jàmbur yi, loolu amul njariñ, ndax sëriñ bi mësul def loolu. lépp lu mu xam ci lu baax ci nitu yàlla yi wax na ko, lu mu xam ci Serigne Touba wax na ko ci Serigne Touba, lu mu xam ci Alaaji Maalik wax na ko, lu mu xam ci Seydina Limaamu wax na ko. yéen taalibe yi ak yàq rek ngeen ci nekkee ak yëkkati seenu sëriñ di suufeelu sëriñ. bàyyi bi yàlla ne leen yor, bu leen yàlla ñoree nag képp ku am yàlla rek da ngeen koy bëgg. lii mooy dëgg, na ngeen bàyyi li ngeen di def ndax amul benn njariñ. waaw su ko defee ngeen bàyyi xel ci kàddu yooyu, ndax am na fi yu fi amoon dox nañ ko ci suuf ba waxtaane ko te kenn dégguñu. ndax diggante Laayeen waa ahlu Laayeen ak diggante njabootu Seydina Alassane Salam benn njaboot la. ndax sëriñ bi mu fi nekkee dafa dëggal wootab Seydina Limaamu bi, feeñal fi ay kilifa ñëpp jóg dem di leen siyaare ji. kon bu leen yàq loolu, ndax yëkkati Maam Rane yàlla yëkkati na ko ba mu doonee sëtub Seydina Limaamu la ko yàlla yëkkati. jarul ngay suufeel Seydina Alassane Salam, suufeel koo xamante ni itam yàlla yëkkati na ko. yow yaay suufee rek, ndax li nga wax nii ci sëñ Assane yàlla xam na ne yaa ciy tuutee rek, waaye sëñ Assane mënoo tax mu tuuti.
ndax laayeen yi sopp nañ ko, murit yi sopp nañ ko, tijaan yi sopp nañ ko, xaadir yi sopp nañ ko, Sénégal bëgg nañ ko, kenn mënu ci dara. turam day gën a jóg ci kaw ndax lu mu liggéeyal yàlla la ba jëf ko. njabootam nag bu leen defee ne mënuñu tontu lépp lu ñu war a xam ci diine rek xam nañ ko. dañoo am yaru mën a noppi rek di noppi, waaye lépp lu xew daje bu sëriñ bi dajeeg seen kilifa yëpp xam nañ ko, xam nañ lan moo sababoon daje ba. dañ dul wax nag waaye liñ xam bari na trop, ndax maa ngi lay junj ne la ndaje bii ngay nettali man la sëriñ bi ba xam te maam Raam fekke naa ko, te loolu du lu may wax ci télé. la mu daan wax ak sëñ Ablaye tamit fekke naa ko, waaye du lu may wax ci télé ak rajo. kon nag bàyyi leen caaxaan yi yéen taalibe yi ngeen defar, ndax loolu mooy wàllu jullit. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. mos na maa dégg it mu wax ni képp kuy wax ci moom na nga wax loo xam, ndax képp ku ma waxal lu nekkul kenn mun laa ramm. dégg naa mu wax loolu ci sama nopp. kon nga jàng ci ni nitu yàlla bu bëggug maandu la, ndax ni nit li yombee ak wax nga artu ni ku ma waxal lu ma waxul nangam, kon mel na ni la ngay wax wutoo cëb dayoo, danga koo wax nañu la ko wax looti buggoo ko la ca yokkal, buggoo ko la ca wàññi. loolu laa ci jàngat ci wax boobu. musulman fi mu ni ku may nettalil de te nettalil ma lu ma waxul kenn mun laa ram. kon loolu cër la woon ci yonente bi ci ay hadiis boo jàngee léegi-léegi nga, waaye la ci ëpp solo kon ku maandu la woon, waaye it kur ñemeñan ci li ñu ko wax loola. amu ci lu mu kay nu waay toll ci jamono boo toogee al asan la mu xam ci yow dina la ko wax. see boo noo toll nag yowee xam noo toll, waaye li mu xam ci yow war la koo wax. soo ko bëggul rek bul fekkee jotaayam, boo ko fekkee buñ ko koy wax loo mu dikk wax. waaw loolu mooy doxinam. Sénégal mënuñoo fay Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. ndax bu loolu moo dara ko mu ne alxasan. li muy rëy kër li muy ponkal ak ponkal li muy bëri ay gaal ak i maqaam moom seen salaam di jariñ yàlla dëkk da koo sàkk ngir fay ko Sëriñ Tuubaa. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. wax ni Sëriñ Tuubaa mooy sama wéy wu góor ci bàcc man doomu baatu Sëriñ Tuubaa la. Sénégal mënuñoo fay Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. ndax bu loolu moo dara ko mu ne alxasan. li muy rëy kër li muy ponkal ak ponkal li muy bëri ay gaal ak i maqaam moom seen salaam di jariñ yàlla dëkk da koo sàkk ngir fay ko Sëriñ Tuubaa. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. wax ni Sëriñ Tuubaa mooy sama wéy wu góor ci bàcc man doomu baatu Sëriñ Tuubaa la. Sallina ala man